mbokk internet yu BNTV Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal jàmm si seen bii ngeen tàmm di ci topp seen i programme nag di BNTV Sénégal ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci seen émission bi di Faccal nag ñu àndaat ci kon daal di ñëw fii ci Kër Mbaye Fall ba tey rek dellu siwaat fi waaw dañ fay ñëwoon moo waral ñu dellu siwaat fi te lañ fi dellu siwaat loo du dara lu dul rek def émission mu jaar yoon nit ñi gis seen bopp ba tax na rek bi ñu sëriñ Alxaaji Mara Gueye woowee di jeune Mara nekk fii ci Kër Mbaye Fall dañuy daal di solaat suñu dàll jël suñu équipe daal di ànd ak ñoom ñëw fii ci kër gi ngir defaat ak moom beneen jotaay ci seen émission Faccal ci BNTV Sénégal tey nag ñu war a waxtaanee lu am solo ngeen bàyyi ci xel kon bu baax a baax muy ci yow mi nga xam te nii da nga nekk ci ut soxna mu dëgër lool mënoo fex ba am soxna wala bokk yow mi ut borom kër te mënoo am borom kër mbaa nga nekk sax si bu mu sëy te bëgg am tout tànk suñu borom def nag mu am ay jafe-jafe gàllankoor yi nag la ñu war a waxtaanee ak Alxaaji Malick Alxaaji Gueye di le jeune Mara moo war ñu see dimbale rek su ko defee rek taxaw leen ci tawat yooyu nga xam te ni am ngeen ko ci seen buumu sëy sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar bàyyi nga nuyu ak mbokk yi seetaan BNTV Sénégal. salaamaaleykum Serigne Bàcc maa ngi lay nuyu maa ngi lay delloo nuyu di la ziar bu baax di ñaanal jàmm sama borom defal la tawfiq ak taysir ak équipe bi ngeen àndal di ñaan sama borom lépp loo leen mën yàlla na ngeen ko mën déwén di ñaanal tamit képp koo xamante ni mi ngi ñuy seetaan wala mi ngi ñuy déglu di ko ñaanal jàmm waaw di ñaanal ñëpp yàlla na jàmm rek di am Sénégal incha allah. alhamdulilah mi ngi noonu nag ñu gis rek ñëwoon nañ fi waaye daal fi dellusiwaat mu mel ne tey dañ ñëw ci leneen jëm ci wàllu faccal ndax bu ñu nee faccal rek émission faccal moom lépp luy aajo rek incha allah bëgg nañ ñu jaarale ko fii fajee ko ci rawatina nag mbokk yi ñu topp ci internet bi nga xam ne nag fu ne la ñuy woowee rek di wax ci mbir yi nga xam te ni jaaroon nañ fi taataan ko ci yow nga leen ci jàppale ci wàllu woowu nag ci wàllu cat ba ci bayre waaye tey ñu ñëw ci wàllu diggante nit ak nit muy góor ak jigéen ku bëgg am soxna mel ni bu jafee ci moom mën nga cee taxaw suñ borom ànd ci incha allah daal di koy doog a dagalal incha allah. incha allah waaw ki nga xam ne dafa bëgg a takk soxna maanaam wala ki nga xam ne dafa bëgg borom kër mais damay njëkkee si soxna yi parce que ñoom ñoo ëpp ñoo xam ne bëgg nañoo sëyi mais mënuñoo sëyi waaw ñaareel koy waral nag des fois rab mën na la jàpp ba rab bu la duggee mën na la jàpp ba tënk la ci yu bari parce que rab tey du dara lu dul jinne la jinne ji tuub ak ji tuubul dafa am mais jinne ji tuubul bi moo sonal jigéen ñi nga xam ne bëgg nañoo am borom kër mënuñoo am borom kër parce que bu la duggee day def ci yow ak fiiraange koo xam ni maanaam du bëgg daray bànneex ci yow ba tax na saa soo da ngay nekk ak nit sax des fois mu lay dig soxna wala mu lay dig yeneen projet yoo xam ni maanaam du jàppani nga yaakaar ni sax sa waa yooyu la mekk mën na ma ñëw doon si waa yéen ci yow moom lay doon ndax rab bi tey am na nooy kiyee sa maanaam moom du bëgg sa bànneex daal. maanaam xanaa kon mooy comme li ñuy faral di wax naan faru rab. faru rab ay faru rab. waaw faru rab la faru rab boobu moo sonal ñu bari waaw ba tax na mënuñoo am sax borom kër wala it tamit cat jàpp la bu la cat jàppee tamit pour nga am borom kër tamit day daal di xaw a jafe lool waaw léegi yow mi nga xam ne rab dalaa jàpp. wala cat jàpp la mais damay njëkkee si ki nga xam ne rab da koo jàpp am na ñoo xam ne dañuy xam ne rab da leen a jàpp rab moo leen téye ba mënuñu am borom kër da si am waaw am na ndaw su ma doon woo fan yee damay bañ a tudd tur bi mais mu ngi dëkk fii mais faru rab la yor moom mi ngi bëgg a sëy depuis ñetti at mënu sëy ndax faru rab beneen dafa fiir mais bu ko fajul dina indi gàllankoor lu bari waaw gàllankoor bu metti sax yow mi nga xam ne da nga am faru rab lii moo koy saafara da ngay wut xawu paftet 70 te moom secret dama koy maye seen bàcc secret moom tey lépp laay maye kon yóbbu ngeen jël seen big ak seen feuille déglu nag lii leen sëñ bi di baaxee su ko defee rek ñu daal di koy mën a taataan jëfandikoo ko incha allah yow mi nga xam ne rab dalaa jàpp ba mënoo am borom kër da ngay fexee wut xobu paftet 70 xobu paftet ñaari 70 muy ñaata 140 70 bii nii da ngay wut benn 70 bi nga bind si falaxi beneen 70 bi nga bind si naasi incha allahu rabbi bu fekkee rab moo la jàpp boo ko sangoo juróom-ñaari fan laa may boo ko sangoo incha allah léegi nga tàggoog moom bu soobee yàlla yow mi nga xam ne ku góor ki nga xam ne dafa bëgg soxna mënu koo am ñaari day doon cat tamit wala mu doon rab
waaw boo amee parce que am na koo xam ne sama waa ji sëñ Moussa maa ngi koy nuyu de passage moom mi ngi doon wax naan ma ñeenti at wala juróom lu ko ëpp sax dem na si juróomi ndaw yoo xamante ni dañ leen da ko doon ñaanlu pour def ko soxna mais dañoo bañ loolu léegi cat moo koy def cat bu la jàppee da ngay fexe wut Fatiha 70 ngay bindulu fexe koo sangoo incha allahu rabi moom boo demee di nga am ndaw soosu nga bëgg incha allah waaw. bu dee nag dañu jëm ci comme xam naa ne ni ko ku jigéen kon di amee jafe-jafe noonu la ko ku góor ki di amee noonu la jafe-jafe. ko amee ku góor ki amee jafe-jafe parce que jafe-jafe moom lenn képp la. cat la wala rab ñaar yooyu yëpp dañ koy saafara. waaw ñaar yëpp dañ koy saafara incha allah. gannaaw nag bu suñ borom defee ñu diggante bi daal di jàppandi. ba ñu nekk ci buumu sëy. ñi am ay jafe-jafe tamit am tout tànk. loolu day faral di am ci sëy. ñu ne dama taxaw lu yàgg. yooyu yëpp ndax sëñ Mara. lan lañ ci baaxee. waaw jafe-jafe tout tànk. ku ñëw fi moom dina saafara incha allah. waaw incha allah dina jàppandi lool sax. parce que jafe-jafe yi tout tànk. maanaam nga nekk si sëy mënu am doom wala suwaat nga sëy ba yàgg taxaw. ñaar rek kay waral. tey bu fekkee da nga musoo am doom. mën na doon problème ci ku góor ki mën na doon problème ci jigéen ji. parce que tey yow ku góor ki nga xam ne da nga nekk ci sëy man ni moom bu oyofee day néew lu mu amee doom. dina néew lu mu gisee doom waaw parce que loolu tamit xam nga ci la bokk. feebar bi ci la bokk parce que ñu bari nag fi mu ne dañ koy yaakaar ci ku jigéen ki. maanaam man wi moom mooy waral walax jaan yooyu di war a indi ëmb. ëmb waa léegi bu fekkee man bi dafa oyof. dina néew nga gis moom ndaw si gis ëmb. ñu bari nag dañ koy giñ ku jigéen ki. te fekk na du doon ku jigéen ci ku góor ki lay doon. kon daal loolu moom. bu dalee classe pandémie mi dañoo war a ànd ak soxna si daal di ñëw kon. wala boog buñ amee feeñee seen biir. waaw duñ ne moom la duñ ne soxna si la waaye war nañ mën a ànd kon ñoom ñaar déggoo. ñëw ci ku ci mel ni Serigne Mara Gueye jeune Mara. su ko defee mu daal lay mën a baaxee nag saafara si ba ngeen am ci nekk ci jàmm. ndax tout temps daa baax ci sëy. waaw yow mi nga xam ne maanaam man yow dafa oyof. da ngay fexe ceeb sungufi ceeb bii nii sungufi ceeb bi ak sungufi ñambi ak sungufi petit cola maanaam ceeb ñambi petit cola ñoom seen sunguf nga boole di ko màcc lu bari di ko lekk moom incha allah moom bu nekkee man ne bu ëpp la moom sama borom dina defal jàmm daal. loolu xanaa ñëwaat nañ ci consommé local mel ni ñambi moom ñoo koy bay ceeb ñu ngi koy bay. ak petit cola bi nga xam te ni mi ngi fii di traîner ci réew mi. waaw ñu daal koy boole ñoom ñetti sunguf yooyu. di ko mëkk même bu yooyu jàppandiwul da ngay fexe bindulu wala fajiri surtout fajiri nga fexe koo bind juróom-ñaar di ko sangoo sa guddi. incha allah rabbi moom sama borom dina te day mayaale kantar. taxawal foofu moom sëñ bi dama bëgg nga joxewaat sa numéro rek su ko defee mi ngi noonu ci écran bi. waaye rek sama classe nga xam te nii seen liir day jafe ñu daal di koy mën a teewlu. ak yéen mën a jokkoo ak yow ñëw fii ndax am na yeneen ak yeneen yoo xam te nii. yaa ngi ci dimbale jaam ñi. li ngay baaxee nii yaakaar naa yëmbul sëriñ di ko baaxee. noonu ci gratuitement. da nga koo mayee waaye tamit am na yeneen yoo dañ ci yoo xam te ni képp ku am yeneen di tawat. wala nga am yeneen di jaaxle boo ñëwee fii ci le jeune Mara rek dina la ci jàppale incha allah te yàlla tax numéro bi ngay jox waat rek su ko defee ak adresse bi fii gars yi mën koo teewlu. léegi sama numéro képp koo xam ne bëgg nga dégganteeg Alaaji Gaye jeune Mara da ngay jël numéro yi ñaari numéro yi képp laa am boo si wootee nag amaana mën nga ñoo bañ a jot mais boo ñu message dinañ ñu jot bu soobee yàlla. 76 la 478 23 08 wala 76 461 02 78. numéro yooyu képp ku si message moom incha allah di nga ma jot bu neexee yàlla bu fekkee jafe-jafe yi nga am incha allah. melal ni saafara wu na ba noppi. parce que wax dëgg yàlla wàllum doom moom wax dëgg yàlla du ma ni doom moom suñu borom moo koy maye. mais bir na ma ni am naa ay doom yu ma juddal yoo xam ne dañoo sëy ba yàgg mënuñoo am doom. ma defal leen ñaan ñun gis doom. loolu moom sama borom may na ma ko moom. waaw mais jaarale ko ci man daal. waaw parce que suñu borom. dani ad'uuni astajib lakum jaam am na droit ñaan suñu borom moo ni boo demee ñaanee mu may léegi tey di la war mooy nga ñaan te suñu borom alxuraan lépp a ngi si lépp lay saafara woo si fa min ku daal nga Sëñ Tuubaa waxoon alxuraan gi nga taxoon lépp rek lay saafara lépp ngi ci biir alxuraanul karim waaw ba tey doom bu fekkee yow mi nga xam ne da nga jot ëmb am na ñoo xam doom tax seen bàcc dañ koy préparé parce que tey doom bu nekkee ëmb diggante 3 mois ak wala 3 mois wala lu ko gën a néew
mën ngaa ñaan yàlla sama borom mu defal la ko bu fekkee doomu góor nga bëgg mën naa nekk. mën naa nekk. est-ce que lépp ci ñaan la. lépp si ñaan la. dañ koy tourné suñu borom mën na lépp. pare moo ko wax ni boole ma ñaanam may leen da ngeen lépp def naa ko ci alxuraan. macha allah te tamit nag ku ci wan lor maanaam tollu diggante. war naa mën a jël ay saafara ngir protéger doom ji. protéger boppam moom itamit nag. yëpp xam naa ne sëñ Mara bu ñu egsee si moom. yëpp dana gën a jàppale. incha allah comme waxtu bi nag dafa daal di xëcc nag jëm ci jeex. li ñu cëraloon ci seen émission fajtal xam naa dañ ñuy toppaat ci beneen numéro rek ñu ñëwaat fii dellusiwaat. ci yeneen i njëriñ yoo xam te ni yaa ngi koy kon jox askan wi di leen ko baaxee. te yàlla rek tax képp ku soxla nag le jeune Mara di Serigne Alhaji Guèye da ngay déplacé wu ñëw fii ci Kër Mbaye Fall wala nga woo ko ci numéro yi rek su ko defee mu wax la nag ay pexe yooyu def ba gisante ak moom mu mën a saafara say mbir ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. sëñ bi looy tàggatoo rek bañ jël soit incha allah. waaw li may tàggatoo mooy tey nag mënuma tàggatoo ba noppi te mayuma ñi nga xam ne ni secret bi may bëgg a may dama ko may ki nga xam ne dafa bëgg doom góor te sama borom jàppane ko parce que am na ñoo xam ne dañuy am doom mais jigéen rek la ne am. mais yow mi nga xam ne sa doom sa soxna dafa nekk si diggante. nga bëgg mu am doom. da ngay jàpp ba seel tim biiram boobu noonu. tur yoo xam ni. boo ko si tuflee ëf ko si. sama borom dina la may doom bu góor. dama koy maye rek te yàlla tax. secret bàyyi nii. ate kon jël leen bigi kon bigi ak fooy rek. képp koo xam ni soxnaam dafa nekk borom dafa nekk diggante. mu bëgg mu am doom bu góor. lii ngay def da ngay jàpp ba sell tim biiram boobu. ñaan si Abdullahi ibnu Omar. Abdullahi ibnu Mas'ud. Abdullahi ibnu Shubayd. Abdullahi ibnu Salaam. Abdullahi ibnu Sayd. Abdullahi ibnu Maktub. lii boo ko waxee def ko si biiram boobu tifle ko si biiram bi. wallahi lazim góor lay andi. yeneen tebee ko wax yeneen duy caaxaan. macha allah kon ma nga noonu xam naa ne kon dañ koy dëxan foofu rek mu mel ni kon mbaax doo nga am solo nag li sëñ bi di maye. yaakaar naa maye ko nag am na ñu koy maye nag. xam naa ne waaye yombul nga dem ñu may la ko noonu gratuitement rawatina nag def vidéo bi daal koy joxe gratuite dañ koy daggaat xam naa ne tasaare ko ngir jaam ñi gën see mën a jariñu ndax ñu ne dañ ciy def suñu participation BNTV Sénégal su ko defee rek ñoom Samba Ba cadre bu mag bi macha allah nag su ko defee rek ñu daal di tasaare vidéo yi rek gën koo jox askan bi ñu bàyyi ci xel ñoom tam baax waaye boo soxlaa le jeune Mara rek da ngay daal di ñëw Kër Mbaye Fall wala nga woote ci numéro yooyu ñu wax la fan la nekk rek incha allah nga ñëw fekk si ko fii kàddu yi mujj rek bañ del siwaat waaw di gërëm ko koo xam ne sama soppe la di ñaanal sama wayjur bu góor bi nga xam ne mu ngi fi di kilifa gu mag si Ousmane Ñing di ko ñaanal yàlla naan gi liggéey Sëñ Tuubaa yàlla ak sama borom may kattan ñaan tamit sama wayjur bu jigéen di ko ñaanal jàmm ak tawfeex tey maa ngi koy nuyu de passage na mën naa ko lool nag waaw di ñaanal ñëpp jàmm rek yàlla na Sénégal jàmm rek di fa am ci barke Seex Xadim incha allah léegi képp ko xam ne bëgg na jot Alaaji Gaye le jeune Mara di dangay woote si numéro yooyu may joxe 76 478 23 08 wala 76 461 02 78 képp koo si woote bépp soxla boo mënti am incha allahu rabbi sama borom dina defal macha allah acca mi ngi noonu kon nag yéen ñi doon topp ci seen émission fajtal ci BNTV Sénégal ñuy ñaan rek yéen ngeen di abonné ci suñuy page officielle boobu nag di bés cloche bi ngir ngeen cloche de notification bi ngir ngeen mën a jot kon suñuy vidéo tey commenté nag ñi xam seen i bëgg-bëgg di ci jéem a taxaw saa su nekk BNTV Sénégal ñi leen di wax kon commercial bangoog képp ku bëgg tamit ñu ñëw jëlal la say programme wala boog defal le jeune Mara da ngay contacter BNTV Sénégal ci numéro yi rek su ko defee daan déplacé ak suñu équipe ñëw defal li nga bëgg BNTV Sénégal moo leen di ñaanal mucc la ba beneen jotaay incha allah.